bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baaraam bi nekk bës sem. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen ñiy topp ci King Taalib. kii nag benn waay la boo xam ne dafa ñàkk lool waaye nag yàlla da koo dénk ay mbokk yu ko wër daanaka ñépp dañoo barile lool waaye moom mu ñàkk taxul kenn koo xamante ne dimbali na ko mu daal di doyloo yàlla sunu borom saa yu nekk mu dem di liggéeyi lépp loo xam ne gis na ne lii bu ci liggéeyee dina ko mën a may dara loo xam ne dina ci suturloo indi ko ci kër gi mook ak njabootam ak soxnaam ak doomam mu def ko mu nekk ci loolu xeebul dara bu tayee ma nga xëy dem wuti lii bu tayee mu nekk ci lee dana toog sax léeg-léeg ay fan yoo xamante ne day ñàkk dépasse lool du ko am léeg-léeg sax mu daal di dugg ci mbokkam waaye kenn du ko dimbali te ñoom ñépp ku ci nekk xam na li muy dund ak ñàkk gu metti gi muy dund waaye taxul ñu jàppale ko ñu xeeb ko lool boolewuñ ko ci dara saa yoo xamante ne am nañ loo xamante ne moom lañ xewle rek kenn du ko ci woo kenn du ko ci invité bu ñëwee sax fi ñuy dalal ñi nga xamante ne moom la ñuy dalal ñu riis ñi ak ñi nga xam ne yàlla dénk na leen teraanga moom kenn du ko fa dalal kenn du ko faale kenn du ko boole ci dara mu dëkk ci loolu doon nit koo xam ne sonn na lool ci am dem na ba mujj yàgg ndax liggéey yu metti yi nga xam ne moom la daan tegoo daanaka metti na lool kenn jàppalewu ko ba loolu waral na am na tawat joo xam ne daka daan sooxaale lu yàgg lool muy dund ak tawat ji teewut muy wéy di liggéey waaye it manqué na loo xam ne da koy fajoo amul dara loo xamante ne mën na koo fajoo mu sonn lool dem na ba sonal ko xamatul nu muy def mu daal di dem hôpital waaye bi mu demee hôpital xamal nañ ko ne ko sa tawat ji boo ci teelu te jóg mën naa laa andil gàllankoor bu méttee metti ci yow loolu waral mu daal di xaw a tiit mu daal di dem ci képp koo xamante ne kuy mbokkam la rek mu daal di dem ngir wut ci yow loo xamante ne danga ko mën a dimbalee mu fajoo ko waaye daanaka ci ku mu dem rek daanaka day gàntal su génnee nga dégg ñu koy wax naan ko ñooñu la ñuy def rek dañuy tappale ñu ci bari dara du leen jot waaye na bañ a liggéey daal mooy waral foo leen gis rek seen ordonnance ak yooyu la ñuy gàddu kenn nanguwu koo dimbali. sonn na lool ba xamatul lenn loo xamante ne moom lay def ndax fi mu ne tawat ji dem na ba koy ëpp doole amatul dara loo xam ne mën na koo fajoo fu mu dem yàlla daal di mel ne buntu yooyu day gën a daal di tëju. li ko war a faj nag mi ngi toll ci 700 000. waaye nag bi mu demee ba xamul lenn lu muy def bi mu demee ci ki nga xamante ne moom mooy docteur bi daat koy xamal loolu bi mu ko xamalee nag daal ne ko lii de fa mu jëm ak yow du baax waaye nag mu ne ko baye boo nga indi ñu jënd nangam ak nangam de ngir nga man koo fajoo daal di wér bi mu ko waxee loolu mu daal di jaaxle daal di jooy ci kanamu docteur bi ki nga xamante ne it moom mooy soxnaam jooy foofu jooy yu metti daa di koy xamal ne ko kii day na nga xam ne day bis bu faatoo day daanaka na nga xam ne ay mbokkam yu ko mën a dimbali ñu ngi fi te kenn taxawu ci ngir dimbali ko ndaxte day moom day fépp foo xam ne dugg na fa kenn nanguwu ko ci jàppale te moo ne day kenn rek mën na koo jël en charge ngir faj ko mu daal di ne ko lii nag boo ñu ci dimbaliwul day kii dana faatu te man day mi njaboot gi mën nar a bàyyeel xam naa ne su boobaa dana metti ci man lool ndax njaboot gu sew la kenn mën a la gutul sa bopp dara docteur bi daal di jooy ci loolu mu metti ko lool mu ne ko léegi day benn pexe laa am bi loolu amee nag mu daal di koy bindal benn këyit daal di ko koy dem daal ko koy jox bi mu ko joxee nag ñu daal di woote daal di xamal ne leen moom day faatu na biñ leen ko xamalee ki nga xam ne moom mooy soxna si daal di leen di wan kayit wi nga xamante ne moom moo ko war a génnee ci hôpital bi mu leen demut mbokk yi nag daal di tàmbali daal di ñëw fi nga xam ne moom mooy hôpital bi ñu xamal leen ne leen balaa génn rek 500 000 dana ko génnee ci hôpital bi mbokkam yi tàmbali dawal seeni oto ñëw ci hôpital bi ngir fekk si ko fi ngir man koo génne daal di dem denc ji ko bi ñu ñëwee fi ñu taxaw ci saase dajale nañ fi xaalis bu takku daanaka
téeméeri junni yi ñu doon laaj sax dajale nañ lu ko ëpp. am ñoo xamante ne déggante nañoo ñoom téléphone ñuy xamal ñii ne ñoom danañ joxe nag ñii ne danañ joxe 100 000 ñii ne 200 000 ku ci nekk wax li ngay joxe ñu daal di koy dajale ngir daat ko ci saraxal. bi loolu lépp amee nag ñu daal di ñëw daan ne dañuy jël si ki nga xam ne mooy seen néew ci biir hôpital bi ngir dem denc ji ko. waaye nag bi alal ji dajaloo ba nga xam ne lépp daje na ñu daal di ñëw ci docteur bi. docteur bi nag daal di leen di xamal carrément ne leen dajale ngeen seen alal ba noppi. ñu daal di ne ko waaw mu ne ko waaw kon day ñu jox leen seenum néew rek moo ci des. ñoom ñëpp yàkkamti ngir mu génn ñu dem denc ji ko. mu xamal leen ne leen na ngeen ma jéggal day ci lii ma def waaye day na ngeen xam ne kii faatuwul benn yoon. dañ maa xamal ne ma am na ñoo xam ne mën nañ koo jàppale dimbali ko te xam naa ne bu ma ko seetaanee day faatu mën na ko cee fekk. moo tax ma wax ak soxnaam nañ doxalee nii ngir ngeen man koo dimbali te lii ngeen def fii de wane na ne kii man ngeen koo daal di taxaw. bi ñu ko defee nag ñoom ñépp ku ci nekk daal di yor gàcce goo xamante ne kenn xamul foo koy yenni ko mu doon bis boo xam ne tiisoon na ci ñoom lool ànd ak aw naqaru xol. docteur bi doon koo xamante ne ku gëm yàlla la te ragal yàlla daal leen ni waar foofu xamal leen ne leen seen alal yi ngeen denc de bu ngeen ci dimbaliwut ba faatu it seeni njaboot yi ngeen leen bàyyil bu ngeen leen yarut bañ def ci lu nekk ak lu mën a doon dana leen fekk ci seen biiri bàmmeel day. te it nag denc alal rek di dem doo ci dimbali kenn waaye su fekkente ne alal day dimbalee nga ci képp koo xamante ne soxla na ci sa alal nga man koo dimbali nga dimbali ko. di dundal nit ñi di leen faj di defar ay hôpital soo ko manee su fekkente ne maanaam man ngaa wutal nit ñi ñu naan nga koy def wala lépp kon day boo faatoo lépp dina lay fekk ci sa bàmmeel muy aw yiw. waaye bu fekkee alal ji nga yor noos ak nekk ci lu la neex rek nga jàpp ne moom mooy métier. am ay mbokk yu la mën a jege yu la jege nga mën leen a dimbali te defoo ko day na la wóor na day sa alal jooji bis boo faatoo dana diis ci yow lool. ñoom ñëpp ñu daal di jël li nga xam ne moom la alal ji nga xamante ne moom lañ ko andiloon ngir saraxal ko ak génnee ko ci hôpital bi mu doon xaalis bu takku ñu daal di koy jox ngir mu fajoo ko. kon yéen samay mbokki jullit képp koo xam ne yàlla dénk na la nga doon ku bari le mu dénk la alal del dimbali ki nga tane te yàlla tax. dama jëllale koo xam ne sax sa mbokk mu la jege la waaye koo xam ne sax doonte sori na la te man nga koo dimbali sa alal joti na ci moom dimbali ko te yàlla tax ndax alal day lu mu bari li nga ci def ci lu baax rek nga ci am waaye li nga xam ne da nga koo denc rek daanaka du alal. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tax te na tax ndax tax mu fox dox ba nëx baa ñépp dégg na ma.